asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV di leen fàttali yéen a ngi seen rubrique sexualité de la semaine chaque semaine comme ni ngeen ko xamee dinañ ànd ak professeur waxtaanee leen loo xam dafay jëm ci wàllum sëy ndax gis nañ ñu bëri maanaam nit ñi ngi takkante di sëy mais ñu bëri di jëm ci wàllum rapport diggante góor ak jigéen dañ ko wumpale moo tax di ci def ay waxtaan bu baax doon sujet yoo xam dafa naqaree waxtaane ndax doo bëgg a jaar ci digg yi di choqué te il faut nga bëgg nit ñi dégg te pour ñu dégg il faut nga wax lu leer moo tax mu xaw a complexe surtout mais dinañ def suñu kéem lay kàttan ba wax ba nit ñi dégguñu mag ñi wax dégguñu li ñu bëgg wax te duñu choqué kenn waaw dañ jël suite mais nag ay nit rek lañ bu amee itam ay rëq rek ngeen comprendre doomu aadama moom matul quoi voilà professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la question tay bi ci wàllum sexualité mooy maanaam ban fréquence maanaam moom la ay rapport sexuel war a am ci couple diggante jëkkër ak jabar sëy gi ñuy sëy seen diggante ndax sax waxtu la wala bis bu nekk la wala benn yoon par semaine wala benn yoon par weer ndax dafa am rythme boo xam ne mooy rythme bu baax ndax am na wala amut waaw sëñ Pape ñu ngi leen di la ziar waaw donc loo gis rek am na loo xamante ni mooy lu digg doomu donc boo waxee loolu rek mooy am na rythme bu baax am na rythme yu nit ñi def tamit taamu nañ ko mais parfois ñun ñi nekk ci milieu bi ni dalee woo di la wax mais da ngay xam ne loolu baaxul mais nag parfois da ngay gis ni nit ñi duñ comprendre mais boo leen expliquer am na ñoo xam ne dinañ comprendre c'est-à-dire que sëy ak sa soxna mooy rapport bi ngay am ak moom maanaam rapport sexuel bi ngay am ak moom jote bi ngay jote moom ci kaw lal bi dafa am noo xamante ni noonu lañ ko gën a bëggee parfois nag nit ki bëgg-bëggam lay topp la preuve ñun ñu nekk ci milieu bi yenn saa nit woo ma ni ma professeur man dinaa seeg sama soxna ñaari yoon ci guddi bi premier bi dina normal mais deuxième bi dootuma mën dara comprendre nga am ñu lay wax ni ñoom dinañ seeg ba ñetti yoon ci bis bi donc xëy na mën nañ ko mën ko nag def ko xëy na wàññiwul dara mais dina am ay conséquences après dinañ ci ñëw maanaam am na ñoo xam ne jamono bi ñu koy def mën nañ ko comprendre am na ñoo xamante ni tamit jamono bi ñu koy def ñoom ku góor ki mën nañ ko mais ku jigéen ki mënu ko mais seen bëgg-bëgg la ñuy topp ñoom góor gi am ci ñoo xam tamit jigéen ki moo koy bëgg mais ku góor ki du ko mën mu nekk le contraire maanaam jigéen ñi am na ci ñoo xam ne ñuy bëgg di sëy ñaari yoon ci bis bi wala sëy lu bari te am na góor ñoo xam ne mënuñu ko seen ko àtt na ko loolu tamit day am léegi bu ko defee avant ñu ñëw ci norme bi dañuy wax ne li ci ëpp solo kon ci couple mooy waxtaan la communication muy entre ñaari partenaires yi ku góor ki ak ku jigéen ki mooy jëkkër ji ak jabar ji donc ñu communication boobu waxtaan woowu mooy waxtaan wi nga xamante ni war na leen ñoom ñaar ba nga xamante ni duñ ci dinañ ci déggoo lu bari di éviter ay blocage parce que rapport waxtaan woowu bu amul rek blocage day am blocage mooy man ma bëgg te yow bëggoo bu ku góor ki bëggee sëy te ku jigéen ki bëggul sëy mën a indi problème vice versa bu ko jigéen ki bëggee sëy ku góor ki bëggul mën a indi problème bu ko góor ki bëggee te ku jigéen ki bëggul mën a indi problème parfois donc blocage boobu mën na indi problème surtout boo yoree ñaari soxna wala ñett nag moom mën na ko gisee neneen comprendre donc loolu day am mais aussi fatiguement mën na ko waral ku góor ki mën na ñëw sonn bëgg am rapport mais du ko mën ndax fatiguement wala stress bu bari boobu mën na ko indil ku góor ki donc kon foofu li ci ëpp solo mooy li ñu bëgg a wax mooy la pratique de la communication bu ñu dee waxtaan ñoom ñaar rek réeroo mën na bañ a am waaw donc manque de rapport ci sëy baaxul maanaam toog lu yàgg sëyu leen baaxul ci couple excès de rapport maanaam sëy bu bari ci rapport baaxul ci sëy yaa ngi comprendre fi may bu ñëwee maa ngi topp fil bi yaa ngi topp fil bi parce que dama bëgg mu leer rek parce que question yi wax ni mën naa ko wax benn yoon rek benn une minute mu jeex mais foog ñu détaillé ko pour nit ki mën a xam gisoo ni ma ne tekk waxum waaw kon couple bu amee sëy bu amee te ñoom ñaar ñi ngi ci ñoo bokk fu ñu nekk
parce que bu fekkee bokk ñu fi nekk moom garaawul. kenn mënu ci dara. mais bu fekkee ñoo bokk benn kër. di bokk benn lal. manque de rapport sexuel. lu bari. baaxul ci couple. mais tamit excès mooy rapport yu bari ci couple. baaxul. parce que bu boobaa dina ñëw ci wér-gi-yaram bi. doomu aadama bi. dina ñëw ci wér-gi-yaram ku jigéen ki. dina ñëw ci wér-gi-yaram ku góor ki. te li ma lay wax wóor na ma ne boo demee ci commentaire yi di nga gis jigéen ju la ne man de sama jigéen bu sama jëkkër daf may forcer may sëy lu bari mooy li ma waxoon sànq. donc il faut que waxtaan am force bi warut a nekk. maanaam bul topp yow it li nga mën tekkee mënu ko. comprendre mu ku góor ki bu mu topp ku jigéen ki. ku jigéen ki bu mu topp na ko rek xool li ngeen mën nga xool li ngeen waxtaane donc bu fekkee nag ku góor ki dafa forcer ku jigéen ki lu bari di sëy ak moom lu bari. mën na dem ba indi ko conséquence mooy que di jigéen ji mën na dem ba fu mu toog day tooy wala yu demee noonu. wala mu indi ko yenn jàngoro yi. ku góor ki tamit sëy bu bari bu fekkee ne ñu ngi ko koy proposé te mënu ko tamit. mën na ko indil ay jàngoro. bien sûr donc kon ñaar yëpp benn baaxu ci. moo tax mag ñi daan wax ni kon ñi naan dañuy sëy ñaari yoon ci guddi gi. suñ ko mënee bàyyi. moo gën parce que chaque jour nga sëy ñaari yoon ci guddi gi. bu yàggee bis boo jëmee nag mag. di nga bëgg sëy benn yoon mu të la. moo tax ma la conséquence yaa ngi ñëw ci kanam. actuellement mën nga ko yaa ngi koy def. mais mi ngi lay xaar feneen. waaw léegi. mag ñi nag daan nañ ko léebu. waaw dafa naa mos naa ko wax ci benn vidéo mag ñi daan nañ ko léebu daan nañ wax ne kuy def bis bu ne nga sangu. bu yàggee ñu sang la. loolu léebu olof la. bis bu ne nga sang wax ñu nga dem ci douche bi sangu de mooy nga sëy. sangu farata ndax ki sëy ba pare dafa war a sangu farata. bu fekkee bis bu ne nga sangu farata mooy kon bis bu ne nga sëy. bu yàggee yow dinañ la sang di nga dee. bala moo yàgg nga dee. loolu lañ lay wax rek kon kii sëy ñaari yoon ci jour bi. su fekkente ni mi ngi ak soxnaam. loolu bari na ci moom. waaw benn par jour bi sax. bari na loolu tax léebu bi nga sax benn par jour tax ñu koy wax. waaw te bari na donc comprendre. waaw mën nañoo toléré nag ki nga xam ne moodu la. soxnaam mi ngi fi. nekku fi mu ñëw vacances. peut-être benn 1 mois 2 mois mu profité loolu moom peut-être après day demaat loolu moom. mën nañu ko toléré mais ki nga xam ne yaa ngi dëggal sa soxna nga bëgg chaque jour nga sëy. wala chaque jour nga sëy 2 fois. bu yàggee dina indil jafe-jafe. donc kon loolu mooy li nga xamante ni moo ci am. donc nag ñu ni woon. sëy ñaari yi moo ci gën. bi gën a ndaw daal mooy na nekk benn yoon ci semaine bi semaine bu ne moom mën nga ci sëy benn yoon. su baree ba bari. semaine bi ñetti yoon doy na ci donc loolu mooy conseil yi nga xam ne boo ko respecté boo ko toppee di nga nekk en bon état. d'accord donc 2 fois par semaine. ou bien 3 fois par semaine ou bien 1 fois par semaine. mais na nga ciy waxtaan ak sa soxna mais ngeen di xam. d'accord incha allah comme professeur ñu ngi lay remercier bu baax a baax yaakaar naa def nga ci sa kéem tolluwaay kàttan te li nga wax ne képp kuy déglu war nga ko mën a dégg. xam li nga wax leer na mën koo jëfandikoo te leen luy blessé la muy sokki génn ci. voilà te traité nañ sexualité bi. waaw vraiment. kon ñu lay remercier bu baax professeur. di remercier ñi ñu doon suivre di leen jox rendez-vous vidéo bi di ñëw incha allah. merci jërëjëf.